So, what is the meaning of this call? Babe, I'm observing since small affair Halis be. No, I'm not an idea. I'm not a change. I'm wait. I'm not a text. I'm not a reply. So, you know what I'm saying? I cannot live without you. I'm wait. So, I came up with a solution. So, what did you come up with? Because of that. What is it? Low buga low la def. Like what? Dang wahon ne. Po dang ko buga useful business. Mm-hmm. Low la in the one. Then low decide rek. Nyo def low no. Because sa happiness mo ne kasuma happiness. Are you joking? I'm serious. Bye, Chahanwai. Oh my god! Babe, smoke for me now. Hey! Slate! Come on, I'm so happy. Thank you so much. Oh my god! I got the money. Yama. The money. Uncle. Uncle. The money. Which money, uncle? Sama waji de warna wax ak mom ndax wer baangi beug de mo meuna yone dekk waaw mom warna ne mom lenn rek mo fi taxaw ñu dama bëgg waxtaan ak yow muy sa digënté ak Suleyman Aïda ay bay ma baax leen ngeen waxtaan dédé ci do bop to li ma bëgg moy pour yow nga del ci waat ci kër gi Yolanda. Ngañ jamm rek. Jamm rek moma fi ci. Su fekke ne da nga bëgg xlo ak man, ma jox dugg ci biir. Gis nga yeen. Yeen wax ak yeen dafa jot. Gis nga yow ak yaama yépp nak la ci yamale. Man mak seen baye ji ne ci keur gi ben lañ ay morom lañ deng ni ngeen def seen baye ngeen mo wara def
waye kenn ku nek buy genn da nga ji dama rombu da dem xamul ñeeri te genn mo wara nuyu li nga ma xaliss do nga la mo pelé te xaliss du tous waaw ak seen bay ay morom lañ da genn mo def comme ni ngeen def seen bay ding ngañ lool yeb jeex na legi gannaaw ay nak jammu ngañ ah ci so gisee duñ mëna ñew di waxtaan ak yow di kaf ak yow ah yu dañu ni sa dañ ngey stress trop ci yow la man naqari ma ji won waaw mën tuma suñu jammu day am ci kër gi gisul ding so gisee may def ni ngeen ni dafa tax man kay suma soñe bubu ten am kuma waxtanat way ni ngeen def rek la ah kon dafa melni lolu jeexna naqadi wuma djubot de ah waaw naqadi wuma djubot waaw tey ngagn nga luma de neex sa olof yi nga ne suñu gene ñi dagaj dagaj dama deg olof nak yow kay deg nga waaw xolal xamna waxtan ba ngi neex xam nga suma xarit nga xam nga isi la lu seeda ha so xol bi seeda nga xamne tay ma jamm rek ma taxo jox wala man nak jamm rek la bëgg gis nga yi seed yoy ngay wax man dama ko hito te nak na saf sugar yi nak dina saf sap bo si bëgg rek mom ngañ lo la lay defal lu kay ci yow la dess yow suma xarit nga man nakari ma ju wat man jamm rek sama ku digi kay jamm rek lay racc gisul lo yi momay daane sama man yi rek la bëgg ci kër gi di ñun ñëm ñu bokku nek bayima dem a demal sa ñoo ay nit buñu nekké dañuy nekk ci jamm ni rek la na amul solo fo melo ak sa way rek waxtaan ak way jambour sama yoon bi ak yoon bari duñ ben ndax sama tank fi tay ci ay kaddom la ñew ndax Suleyman moma yoni pour ma ñew waxtaan ak yow man nak dama bañoon yow la faralon ndax gor kenn duko def yeen ni waye comme mom mo tok nak ba sakku pour man ma ñew dox seen digënté pour nga delu wat ci kër gi fokk na né ñaar yoon yi duñ mëna nek ben lima bëgg mo nga jëlat say bagage delu wat ci kër gi lay man yaakaaro na né soy sol sa daalé di duggal sama biir kër fi di ma wax lénen lu uté waye Suleyman Suleyman man dama péré sa ay mbiram waxuma ay waxam dé ay mbiram dama sé péré gis nga li nga wax jël sama bagage delu du lu mëna né ya ngi may dé ay yoon bi ak yoon bari duñ ben yow dafa melni déggloom dama la né lool du lu mëna nek du man ma wara jëlal sama bagage sene may delu kër Suleyman té Suleyman yoni bu mu la yoné ni né ko yéxé nako jamono bi dama fassiyena tek suma time ndax waxe Suleyman yaakar mu won na sax yan ci batay kon baxna xamna ni jotaay bi mom ci mëna déggante kon xaramu bayal na rek ba ci kan jëla waaw lay kon baxna man lay def la baxna thank you so much ay ay lay bi fekk ni Suleyman mo ko yoni dilata sa bagas yi nga dem tok sa seen ndax tara jigen seen eh gis nga man duma sa morom su fekke de ko sey Suleyman nga bëggu paga sa bagas nga dem seyeli ko man nga yon ndox mo rax mi ngeen di ha man ko ndox mu rax mi ngeen di mi riw di nak ndoxam olof ni ma nga ñang may rayati ndox mo rax mo nu mi mel yé gën na ko nan la ilaha illallah ay way ndaw sam am ndox mi mom ban ndox la hmm ndox mi bi mango juice mango men hmm adit kon koko mango xatna ci bir fi la mango xatna ci bir kaas bi kon ngañ wayo li nga wax mom jaxala ma kok wa manam koku mango yi xatna ah dedet li dañ ko defar be pare ah wa mango ak pom yepp fa nek mom mango ak pom ah lolou de mom ay dul la mom fi mom mango xaju fi ana dang ko def ni rek way fi mom mango xaju fi way na contane na deng ni la so amé ab mak sa keur
de ko djegge di waxtan ak mom mula wax yu bax yi degal la xale bu yaro nga xamna yama mom yama ko gënal fuf ndax ya ko gën lolu mom leer na ñepp ay ngañ la ilaha illallah len de mëna xari def ka be ndaw way mëno na gëna bëri benen yor na def kaas bi ñaar mu isil lo do gëri ci boko defé ah kay way refet na dé ah okay yow ya ma gënal ya ma dé dem ci dayom da dimbalé da na may ki étalé bu baax wallahi nende na la ko xuma tan jena ba jek tok sewet way ya ko gëna rafet fuf risque suma life pour ma jox la li si kanam touti suma gaay si ñëwé rek dina ak ci sa kër kumba wala ki yo yaga ne bité yo xam nga mako baax sax halis bi be rest assured is in safe hands okay ba alaaji mbirum mi ñëpp la jaaxal muy yow muy man ma amna ben xalat bu mënon na ci waxtan ak yow moy seen walu mbotay bobu nonu ngeen di def susu fiñ tek be waaw dama non legi su fekkene ni mën nga waxtan ak ñi ko sekkal su la mëne dimbalé ci xaaliss ak nu mënti toll ñu jël xaaliss bobu nonu ñu duggal ko ci
problème aladi bi donte la du ko meuna jexal tamen mu am lu ci wañi touti ndax su boba suñ xeli meuna da lono la non su mu so ñewé na ci waxtana yow ba xam lo ci xalat Kumbi fi tobati dilaw dal muy mbur mo xamne mom mum la fek rek dalay daan Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as d
leer na ma ne su fekkone yaang ko am wala man ma amone ko amana wax ju du yegg fi deug la way yalla bu lay tek nat daf koy matal seuk daf ko ñox ñuko tek te ñun kenn amu ci loko faye deug la su nekkone tam teggiwuma won xajna buñ ko waxtane manon na demé nenene wa xaliss bi tam man suma loxo yo xam nga ne teggi nako ba paré te fi mako duggal umpul Dimbalé ma rek. Ngañ déggna la doxal way ngañ dama la ñaan ta yalla tax ngañ dimbalé ma rek 5 minutes la fi am wax ak Yama ma gëna dem duma fi cause ben problème yow ya bëgg wax ak Yama waaw way Yama ci bopam mom mo la bëgg de gis lér na na wala lér la té dama bëgg nga xam lén gis nga nit ku bax day am jom am ful rawati ni jigen nak jigen bu amul jom amul fayda saytane lay doon té yow da nga ñëw ci kër gi ñaar yoon yo xamanteni nang fi def luma nakadi bënd moy da nga ñëw taal kër gi bam neex la ñaaral bi ngay genn malay wax nga may fa max deng lolou doko man def ci keur borom keur gi na bu fi duguti bama nga man ko ba nit ku bax day goré bu len ak so ngor da la rir wala dang ko ablé nga fexé jotati ñibit dimbalé ma bu ma xol yow ku leena jakk rek musiba lay gis so démé nga traay di sol jamm di sol lu wéx moy jamm way fu la way gis rek ya nga ñul di jox musiba Halis.
dama ubi bag bi fekuma fofu halis nga ne I didn't find money in it munuma degal li nga wax de say mo ana halis bilala wa dama bëggono tass legui ni fan sen johnson be my junction yeah si ko si la habi wa baxna wa baxna ma ngi ñew okay fo dem dama bëgg gëné légui ma ñëw ah wa leen dé ma jaaxal nga ci bëcëg gi gis bi nga ma jox fi ah amna doole dé ndax bama ko nané nelaw yu ma nelaw gëj na ko nelaw yow na ngañ da nga xamul flé bobu mëna jox dé amna doole dé kon ci bobu waccé ci wono rek la man ha ndax yow fu ngay tok fi ni ak ndé sonu choono gi la lool doon waccël choono bi wax nga dëgg dé waaw ndal mo sa joggé dama dem ak sangu ñu tok nelaw tammi def ci bax di am nelaw yu doy bobu la la jox de wax nga deug de han wax nga deug wala jappal ci bi legui tay mo ñew han jappal legui tay mo ñew demal yow mala yow suñu xarit bi mom ben paw rek guñu go am yar nga tel na la jamm tacc la ilaha illallah ay way ndof sam moy borom jom na I am sure duma la wax ci phone bi gumuloko but it's the truth hola gis nga bag bi it's the wrong bag take a look for yourself mon man buma jay dof yow xam nga ma yow da nga dem tek say ay deal ñew fi duma wax lan gis nga deal ci ko deal man mëno ma koy tek yow te gis nga xaaliss bi so mako joxul fi ba 3 days di nga xamne bandi woyay bayam mala wax lol yow man xamna bu baax duma la jox yow khalis la la jox khalis xamna ne nak dang ma bu gatti sa point way lol du deme nonu pour nga jël khalis bi tedd ci day yomb lol te gis nga li soko gennou fi ba 3 days dina ko wax yama dina wax yama ne ya nek di def li yow ta su boba dina metti ak yow karri karri xawma san numay def amina man mala gëna xamne bajeen bëggu ngay gën guddii man suma bop sax na nga wumako waye so gisee ma all time bi fi problème kër gi motax ma dila wo waye adama na dimbali ma problème kër gi problème kër gi luma ci mën man ko ci def moy di ci dox adama legi lan la di nak yow nak
dafa melni lima xam man yow xamuloko amina woowewuma la problème alaaji xaalisam bi kogu man sama yoon nekku si lenn rek la lay wax amna lo xamne mu ngi réussi bi kër gi bis bum amé na leer na ñun suñu torop tante xajna si lolal la alaaji paré na pour jaay kër gi te lool la xamne nak fimu tollu ni adama degumal da nga ne lan amina motax ma lay wax so gisé mo oola fi tay xam nga ne mos mala o guti waxuma nak time bi so gisé mo oola time bi war nga xamna li malay ooyé di jamm alaaji jaay kër gi ñun ñu def naka yaangi sama kër badjan man ma né ci kër gi xam li dox ci kër gi motax ma dila o wax la li te dama la bëgg xamal len man alaaji la bokal ndey suma mag la waye yow sama mag la ño bokku ndey ak bay yaangi deg alaaji lepp lo xamné mo ngi ko de bëgg def ci wi kër gi man xamna lool mom tek ko ci souf ndax alaaji problème bi lu mu reey reey musul la ngang ne dafa jaay kër gi yo xam nga xamulo yaay ko suma bayjan man ma ne ci kër gi xamna li dox ci kër gi muy guddii muy becc ak ma ngi fa alaaji problème bi taxna fimu tole ni mu taxaw ci jaay kër gi te lolou duñu ko nangu adama lolou man suma papa naka la ko sétané mom problème bi lu mu reey reey ah kër gi mom duñu nangu alaaji jaay ko su ko jaayé ñun ñuy taxawal wala ñu dem luwas fan lañ xëj sax ñun bis buñ ci taxawu ci biti lañ jëmi alaaji nak ngor rek lay mëna am man ak mom ñu and bu buggé indi yëfi goré di dina gis benen amina bu dul man amina lén rek la lay ñaan gis nga li ma taxaw bul mo sa daw bis bi mo la oyé vraiment gënaaw ga jigen nga nak waye mën nga am pexé mo xamna tay man suma ko manquilé yow war nga ma ci mëna timbalé adam comme que non la démé man mang sa gënaaw full time waye nak bala ñuy jël ben decision est ce que duñ ci waxtaan nak suma papa ba xam aha kay lool sax man néna sama xel nañ try ñi jima gisé papé laaj ko ndax kër gi mom moy bi asset bi rek lañ am ci suma papa so duñ nang mu ñuko jaay di taxawal nak di torox légui nak bayima baye la nga dem bala bajjan dina laaj fo nekkone yi kan xam baxna fo ma o rek na la nuyul ma bajjan deeng